أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te leen balu àq fas yéene dikk rek ci jotaay yi nga xam ne mu assasatul Wafa bi xuquuqul iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi tey di juróom-ñaareelu fan bi ñu fas yéene ànd ak suñu mbokku docteur Mouhamed Dahaba di médecin yor centre bi nga xamante ne moom la ñuy defee wàllu jalis fii ci Touba mu fas yéene ànd ak ñun tey ci wàllu feebar boobu noonu muy feebaru jalis mu fas yéene xamal insha allah yi nga xamante ne moo koy waral ak yi nga xamante ne xaj na bu ko nit ki defee yàlla mën na ko ci musal ak ku mu dal tamit naka la war a def insha allah lu aju ci loolu lépp bu soob yàlla insha allah danañu ko fas yéene leeral bi muy ñëw tamit mu ànd ak ay mbokk yoo xamante ne ci wàllu googu la ñuy yëngatu di sensibiliser nit ñi ngir ñu mën a moytu feebar yi ñu fekk fi tamit seen natangoo di docteur Mouhamed Diong di médecin district bu Darou Moussi moom tamit mu ànd ak ñun liggéey bi ni mu ko baaxoo defee rek ñëw fii ñëkkoon na fi ñoom moom tamit dafay ab jataay ci ay feebar yoo xamante ne yu yitteel askan wi la tey jii tamit encore mu dalal mbokkam insha allah ñu fas yéene ànd ak nag ñoom ñaar jàngat lii nga xamante ne moom la ñu fas yéene waxtaane muy insuffisance rénale di wàllu jalis insha allah ci loolu la fas yéene waxtaane kon ngir njëkkante waxtu wi rek bala ñu koy jox kaddu gi dañuy njëkk a jox nattangoom di Mandela Thiam su ko defee dana def benn introduction léegi su ci noppee nag door a jox docteur su ko defee mu leeral li nga xamante ne moom laa junj léegi kon ñu jox sëñ Mandela Thiam su ko defee mu def benn introduction. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki Darou Moussi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo islam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di ñaan yàlla li nga xam ni nuyoo bi ëmb na ko ci ay ngëneel yëpp mu wisaare ko ci mbooloo mi yëpp. ñu fas kenn nag tey waxtaanee jàngoro joo xam ne jàngoro ju doy waar la ndax doy waar gu jàngoro ju doy waar moo waral ci misaal rek bi ñu ñëw fi ànd nañ ci ak ñaar ñoo xam ne ñu ngi amee jàngoro ji kenn ki mi ngi tudd Moustapha Gueye jóge Touba Medina di fajoo Touba kenn ki mi ngi tudd Jaaja Njaay jóge Darou Moussi gi di fajoo si Touba. am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne tey jii bu ñu leen doon lim ñii ñu nga jóge Thiès ñii jóge Ndakaaru ñii jóge Tamba ñii jóge Njaareem maanaam fépp Sénégal rek ay nit ñu nga fay daw di jóge di ñëw di faju si Touba ci jàngoro ji nga xam ne moom la ñu war a fas kenn waxtaane nga xam ne loolu li muy misaal rek mooy jàngoro la joo xam ni day gàddaayloo doomu aadama ndax day tax doomu aadama dëddu ay mbokkam ngir mën a dem seeti fu mu muccale bakkanam looloo waral ñuy daw ñoom ñëpp fu ñu mën a yaakaar fajoo rek ñu dem fa boo demee ci yeneen bërëb yoo xam ne itam am na machine yi ñuy faja jàngoro ji di nga fekk ñu dëkk Touba ñu dëkk Darou Moussi ak ñu dëkk feneen ñu fay daje kon ni mu amee Touba ay daw làqu ci feebar bi noonu la amee feneen ñoo xam ne Touba la ñu jóge daw làqu ci feebar bi loolu mooy benn aspect bi maanaam dafa nekk jàngoro joo xam ne day wisaare ak njaboot. beneen bi nga xam ne topp na ci li gën a tax ñuy wër di waxtaanee jàngoro ji dafa nekk jàngoro joo xam ni dafay ndollaaw askan ndax bu ñu nee ndollaaw askan tey ji buñ ko dee seet dama koy wax ne ñun fii ci Sénégal néewaa na koo xamante ni di nga dugg kër goo xam di nga fa dugg fekk fa kuy am téeméeri junni par weer rawatina nag ngay am ñeent fukki junni ak lu teg semaine bu ne te jàngoro ji ku ko yàlla natoo te amuloo bërëb boo fajoo dina la coûter lu ëpp ñeent fukki junni ay bés bu ne ngeen nga mën a mucc. kon loolu gën a waral ñaari aspect yooyu rek dina war a tax lii nga xam ne docteur Mouhamed Dahaba mu ngi ko fas yéene war a waxtaane ñu may ko ci bu baax nopp mu wax lan mooy raño lan mooy njëriñu raño ci doomu aadama lan lay jëriñ doomu aadama bi su ko doomu aadama bi manqué lan la koy jural ak naka la ñu mën a def ba jàngoro ji ñu mën ko moytu. kon loolu moom laay ubbee waxtaan wi jox Mouhamed Dahaba mu waxtaan comme que dañuy njëkkante ak waxtu wi ñuy xam ne nag bii mooy suñu ñaareelu jotaay bu ñu def ci Darou Moussi ndax njëkkoon nañ fee ñëw yaakaar naa waxtu wi daaw def benn émission ci rajo bi waxtaane jàngoro ji bu baax te fës keneen nañu tam bu ñu fi jógee su fekkente ne am na ay mbooloo yoo xamante ne ñu ngi yëngatu ci dajale nit ñi di leen yee moo xam association la moo xam groupement féminin la moo xam daayira la ñun ñu ngi yore mouvement bu ñuy wax mouvement ànd wala askan wi ñu gën nga xam ci maawa
ñu ànd ak Mouhamed Daxaba bi ak ñi nga xam ne ñu ngi amee jàngoro ji di wër di ko jébaane ci dëkk bi pour nit ñi mën ko xam ba mën ko moytu su amee ñoo xam ne bëgg nañ tam ñu liggéey ak ñoom bu ñuy pare nañ fi bàyyi suñu coordonnées bu ñu wooyee maa ngi koy waxtaan léegi ak docteur Diong mën nañu jóge Touba ñëw fii àndandoo ak ñoom ñu wër gox goxaan yi gën a yaatal waxtaan bi ndax tey mën nañu njëlbeen rek lay doon waaye li ci kanam mooy gën a yaatu mu ne. ok asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa askanu daaru bi yëpp seen tur Sénégal di leen baalu ak si weeru koor gi di nuyu Serigne Fallou Mbacké di nuyu tamit Serigne Mbacké bu Serigne Mbaye donc tey jotaay bi tey lu ñu ko sàkkoo dafa naa lu am solo la parce que dafa am feebar boo xamee ni comme Serigne Mandela nu mu ko waxee feebar bi dafa day looloo nit feebar bi day tax taalibe bi du mën a dem ziar sëriñam feebar bi day tax nit ki du mën a motal sax juróomi ponk julleem yi donc feebar bi feebar day dem ba tas sëy feebar bi day loolu nit mais feebar bi lan la mooy lu ñu wax kaña boo xam ne ni dafa bëri pax mooy jàngoro roño tey pour ñu gaaw a dab waxtu bi avant ñuy wax affaire feebar bi il faut que ñu wax la mooy njëriñu roño fan na nekk ci doomu aadama ci nit lan mooy yan nan lañuy def pour nit ki am problème mu lu ñuy wax insuffisance rénale mooy problème mu roño yan matuwaay la ñuy jël pour mucc ci feebar bi parce que nit ki tamit comme li ñuy wax rek nga yóbbu sa bopp hôpital moo gën que nit nekk ñu lay yendu di la yóbbu hôpital donc est-ce que am na ay jumtukaay yoo xam ne am na fii ci gox fii ci Daaru walla ci Touba bismillah donc léegi filmer soo ko xoolee àdduna bi léegi dañuy wax léegi que léegi dafa am développement bi mooy lenn léegi nit ñi léegi suñ ko commencé ci jumtukaay yi suñ ko xoolee ci nouvelle technologie yi léegi yow da ngay nekk fii léegi di wax nga gis kenn koo xam ne nekk na plus de 200 kilomètres mu lay nekk di la dégg léegi nit ñi kenn doxatul tànku nen nekkul dox nag tànku nen nit ñi seen oto lañ yore seen climatisation lañ yore mais loolu lu ñuy wax développement social mais développement social bi maanaam macha allah dafa am ay gàllankoor yu muy jur gàllankoor yu muy jur mooy day indi lu ñuy wax feebar chronique parce que nit ñi dañuy commencé tayal nit ñi léegi duñu yëngatu duñu def dara donc léegi yaram bi cëru doomu adama yépp léegi dafa commencé nekk di tayal loolu mooy indi feebar chronique moo tax léegi soo ko remarqué ñun bu njëkk ba ci ay jamono yu néew y a de cela 10 ans 15 ans 20 ans nit ñi la moo leen doon fat lu bëri mooy ay affaire paludisme mooy feebaru sibiru choléra mooy biir bu daw affaire de mel noonu loolu mooy yóbbu nit ñu bëri mais léegi nag soo ko xoolee léegi feebar maladie lu ñuy wax jàngoro chronique yi mooy lépp loo xamee ni diabète la hypertension yooyu ñëw laal roño bi ñëw di fat doomu adama yu bëri donc roño la mooy roño parce que nit ñi dañuy dégg roño mais xamuñu exactement la mooy roño dañ ko man de la jàppo nañ ko différencier ak lu ñuy wax problème mu ndigg parce que sa ndigg su mettee rek nga ni non da nga am problème rein déedéet roño ñaari ñebe la genre ñebe yoo xam ni ku nekk dafa am ci benn ndeyjooram benn bi càmmoñ ca jàppo benn càmmoñ donc di nga soo ko gisee soxna si ngeen jégalu ci image bi c'était juste rek pour ñu essayer leen fay est-ce que doo mën a dem nga won leen tuuti roño bi rek
donc doomu aadama yu nekk même mala yi ñaari ku nekk dafa am roñoo fay mën nga leen wan roñoo voilà gis nga donc roñoo mooy mu mel ni ku nekk nu ngi koy mànnaagaare rek mooy sa loxo soo ngëbee sa loxo ku nekk forme bu sa loxo am poignée boobu noonu la roñoo mel donc roñoo dafa am solo lu mu amee solo parce que soo ko gisee roñoo bu nekk lu ñuy wax 150 grammes lay peser te roñoo rôle bu muy joué ci doomu aadama dafa am solo ba moom mën nañ ko méngoo sax ak lu ñuy wax ay problème xool wala problème xëtër wala affaire demee noonu. donc la mooy njëriñu roñoo premier njëriñam mooy defar gàlluwaay bi parce que le plus souvent lépp lu ñu lekk doomu aadama su lekkee roñoo mooy ñëw seggi deret bi mooy mel ni da nga koy mën a xayma rek comme tamit moom mooy seggi léegi lépp loo xam ne lu baax la da koy bàyyi ci biir yaram bi loo xam ne lu tilim la lu salte la da koy génne mu def ko garbaay bi gis nga sëriñ bale taalibe bi gis nga nu mu koy nekkee di ko génne boobu mooy premier rôle roñoo deuxième rôle roñoo mooy lépp loo xamee ni gis ngeen poubelle bale fat bale salte yi foofu lay nekk parce que rôle roñoo mooy day génnee salte yi dafa war a génn parce que su nekkee ci biir doomu adama beneen njëriñ bi boo xam ne bu am solo mooy day réguler mooy loo xam ne ndox bu ngay naan ak lu ngay génnee dafa war a normal moo tax nit ki du néewi tànk yi du néewi cëriam yi nekk du néewi xorom bi tamit da koy normal mais nag amaat na encore beneen njëriñ boo xamee ni roñoo da koy joxe mooy day am ñetti ferñeent yu am solo yoo xamee ni roñoo bi moom moo ko joxe lépp loo xam ni mooy tax yax bi di dëgër roñoo bi moom mooy joxe ferñeent boobu pour yax bi dëgër lépp loo xam ni tension bi dafa war a normal roño bi moom moo ko war a joxe lépp loo xamee ni deret bi dafa war a normal nga bañ a ñàkk deret roño bi moo ko war a joxe donc suñ ko résumé premier rôle roño mooy salte bu nekk ci biir yaram bi da koy génne mu def ko turukaay ndox beneen bi day tax lépp loo xam ne lekk nga ko ci xorom wala suukar wala naan nga ko ci ndox mu normal mooy lu ngay naan ak lu ngay génne léppay normal moo tax nit ki du am yaram bi du néewi du manqué ndox mais am na beneen njëriñ boo xam ne ñetti ferñeent yoo xam ne roñoo bi da koy joxe mooy yax yi bañ mu fëndëx yax yi bañ mu metti beneen ferñeent boo xam ni mooy tension bi day tax tension bi nekk di normal beneen ferñeent bi mooy tax nit ki day am deret bu bëri donc nit ki su amee problème mu roñoo nan lañ koy xamee lu tax ñuy wax problème mu roñoo kacoor la kaña la mooy mën nga nekk ak moom mën nga ko am fukki at ñaar fukki at te du am benn mànnagar boo xamee ni nii di lay wax ne kii am na problème roñoo Moustapha Kaay ñu xayma ko rek ci Moustapha juwal Moustapha moo ngi nii suñ leen waxul que kii am na problème roñoo day def dialyse ñu bëri dina leen nax parce que yéen da ngeen yaakaar que ñu def dialyse dañ leen di jëw pousse leen dugal leen fenn affaire demee noonu mais kii su la rombee mais defe naa am na ñu bëri Moustapha moo leen gën a wér roñoo nag noonu la mel jaaja moom mu ngi daara musi moom am na problème roñoo bi depuis juróomi at mu ngi def dialyse ñu koy branché ci machine ñaari fan yu nekk moom day ñëw ñu nekk ci sagi deretam mais su la rombee su la waxee kii am na feebar roñoo bi doo ko gëm parce que roñoo bu yàqu boobu machine bi moo ñëw génne saleté bi yëpp donc mu nekk comme
nit bu normal naa di ngeen si ñëwaat. donc commencement bi doo mën a xam exactement ndax da lay ndax feebar bi da lay ndax mais suñu demee ba feebar bi gañe la dafa am ay si yoo xam ne mënul ñax mooy nit ki day commencé léegi di néewi parce que comme que roñoo yi seggikaay bi bouché na donc du génne salte bi donc salte yi day nekk si biir moo tax muy nekk di néewiloo yaram bi mooy néewiloo kanam geeg tànk yi saw bi tamit day xaw a wàññeeku bu baax tension bi comme que ferñeent boobu roño bi moo koy joxe te mu léegi muntu ko joxe léegi donc ferñeent boobu tension bi day nekk di yéeg moo tax da ngay gis benn xale boo xam ne da ngay gis muy am ay tension yu xaw a jégg doyo ngay wax ne la non kii dafa am problème tension mais waruñu faj tension bi rek mais war nañ saytuwaat encore xoolaat bu baax la moo indi tension si xale surtout ay xale su ñu waxee xale mooy de 60 ans képp koo xamee ne am na tension te nekkul yenn mag yi donc yenn âge yi donc yooyu war nga xoolaat encore bu baax la moo lal tension boobu donc tey soo ko xaymaa bu baax le plus souvent problème mu roñoo la léegi nit ki tamit day ñàkk lu ñuy wax appétit du mën a lekkati du mën a def dara parce que saleté yu nekk ci biir yaram ji moom mooy tax que nit ki partement gémmiñ gi day xaw a lawet soo ko xeñtoo da ngay defee ni saw sax moo nekk ci day xeeñ saw mais saw yooyu loolu salte bu waroon génn la mais dina dem ba instant boo xamee ni ndox mi comme que day bëri ci biir xëtër bi day nit ki day nekk di fat du mën a day am problème nooyu su tëddee day gën a fat donc moom day jug rek wala mu toog te lii moom bés mu amee moom benn pexe rek moo am mooy ngay dem branché ko ci machine bi ndox mu bëri boobu bu nekk ci biir yaram bi nga génne ko soo ko deful pare day taali yàlla moom day def lu gën donc feebar bi su demee ba gañee nit ki façon màndarga yu nekk dina ko joxe nit ki mun nga am problème tension nit ki mun na kanam gi mun na nekk di néewi bopp bi nekk di métti mun na nekk di woccu fu mu nekk di woccu mais woccu bi tamit dañuy def nag su dee jigéen la bu ñu wax ñu ne xam naa peut-être jigéen bu wérul la su dee góor la ñu ne xam naa sibiru la affaire demee noonu donc woccu yu bëri yi donc il faut que tamit ngeen xool ndax est-ce que du problème roñoo waawal déet mun na ñëw am problème mu cardiaque mun na ñëw même tële te bëri na léegi ci jamono yi surtout ci xale yi donc nañu xaw a def nag donc dara su amee bu ñu dem rek pharmacie dem jënd garab nañu xoolaat encore la moo waral loolu parce que tant que defuñu ko lu problème dina mën a am. léegi xool nañu feebar bi kaccoor bu ndaw la ngeen baal ma ci kàddu bi parce que doo mën a xam feebar bi même su la dalee mën nga dund ak moom fukki at du la gañe su dee vraiment am nga motuwaay yu baax suivi bu baax mais bés bu mu la dalee carrément lu ko neex lay façon melokaan yu nekk lay mel mais la mooy joxe feebar bi ñun li ñuy wax le plus souvent feebar bi mooy feebar boo xam ne bu gën a démocratique ci feebar yépp feebar roñoo moo gën a démocratique lu tax mu gën a démocratique mooy feebar bi xamul xale lii bu judd sax mun a am insuffisance rénale xamul mag yi mun nañu am lu ñuy wax insuffisance rénale xamul góor xamul jigéen ñëpp a mun a am problème mu roño ñëpp la mun a daal mais xale yi soo ko xoolee le plus souvent la mooy gën a joxe problème roño mooy lu ñuy wax ay nit ki su juddoo ba pare mu ñuy wax affaire malformation mooy poftan bi mooy sawukaay bi mu am exemple benn cër boo xam ne matul moo tax maa ngi interpellé tamit suñu waajur yi ñuy essayer def nànk surtout xale yu ndaw yi suñu nekk di di sawlal buñ leen toroxal bu leen nekk di leen dóor parce que nit ki xale buy nekk di sawlal bu ko nekk di ko sonal
lenn da ngay def peut-être benn signe la boo xam ne ni dina wan que yow ci problème mu rein la donc da kaa war a jël nga dalal ko indi ko hôpital ñu saytu ko ñu xool ndax effectivement ndax problème roñoo la waaw wala déet mais soo koy nekk di ko toroxal finalement affaire bi day gën a aggravé te instant bu ngi ñu xoolee nag problème roñoo la dañuy wax ñu ne donc kii il faut mu dem li ñuy wax affaire wu jalis loolu si xale yi la si mag yi le plus souvent gis nga mag déjà feebar la parce que ñun ñëpp doomu aadama bu nekk dañuy wax ñu ne da ngay juddoog li ñuy wax 1 million ku nekk day am 1 million mooy roño yi loolu mooy nekk di filtrer deret bi mais noo jëmee mag loolu nag affaire bi xaalis boobu nag day xaw wàññeeku donc mag déjà nooy jëmee mag sa rein bi nu muy segee sa segikaay rein day gën a segikaay bi day gën a wàññeeku day gën a néew doole donc la ñuy wax ñu ne mag tamit moo tamit yomb na ko dal mais muy garabu olof yi muy garabu tubaab yi su dee jëfandikoo ko noo ko wartul jëfandikoo comme ça nga gis mayoro ndigam di metti ñu jox ko ibuprofène Issa Ndiaye mu ne man tamit man de ndigg bi ibuprofène laa ko faje Issa Ndiaye mu ne man tamit jox ma si te xamoo peut-être mayoro moom roñon bi baax na Issa Ndiaye roñon bi dafa xaw a am jafe-jafe Issa Ndiaye su ko jëlee mun na ñëw gën a yàq roñon yi garab olof yi waxuñu baaxul kenn ñun docteur yi mu suñu wax baaxul mais ñun suñu problème mooy dosage bi parce que loo xamee ni roñon moom mooy seggi deret mooy génne salte bi soo ko ñëwee nga ñëw jël dosage nga jox ko da ngay gën a sonn roño bi parce que salte bu muy gën a génn ci biir yaram bi day gën a bëri donc loolu mooy gën a aggravé lu ñuy wax problème mu roño donc soo ko gisee mais nag lu ci ëpp suñu génnee mag yi génnee garabu olof yi garabu tubaab yi mooy automédication mais lu ci ëpp mooy li ñuy wax hypertension artérielle ak diabète ñoom ñooy gën a lor roño bi jàpp ko ci misaal parce que du ñu wax hypertension artérielle wax diabète rek ngeen ñu bàyyi leen nii parce que tamit il faut que ñu wax leen ay chiffres parce que chaque fois damay wax ma ni ñun waa Bawol ñun ay facteurs de risque lañ pour dañuy gaaw a am problème mu roño parce que soo ko xoolee ci li ñuy wax district Touba 2014 ba 2017 tension yi soo gisee ñu am problème tension dafa jóge 1000 ba 18000 2017 18000 patients ñoo nekk ci district Touba ñu am problème mu tension mooy côté jéemul yeeg poste de santé yeeg affaire demee noonu te ñooñu yëpp tension yooyu yëpp su dee toppatoowuñu leen bu baax tension yooyu mën na ñëw la yàq roño yi diabète bi soo ko xoolee 2014 ba 2017 pratiquement 1000 personnes yoo xam ne ñoom ñëpp am nañu problème mu diabète suñu ñëwee ci district Mbacké jàppoo district Mbacké soo ko xoolee ñun de 2014 à 2017 ñoo ngi dem 3000 ba 6000 malades yoo xam ne am nañu problème mu tension te problème mu tension yooyu 6000 personnes yooyu yëpp su dee toppatoowuñu leen dañuy am jàngoro roño Touba hôpital Matlaboul Fawzeyni man fu ma nekk problème mu tension mooy ñaareel lu ñuy wax cause boo xamee ni nit ki day ñëw di def consultation foofu pour te dire que vraiment Touba lépp lu ñuy wax hypertension artérielle diabète dafa jéggi dayoo te yooyu yëpp ñoom dañuy ñëw attaquer rein bi comme que hypertension artérielle yi day ñëw nekk di gën a aggravé wu diabète bi tamit di gën a bëri man sama consultation su nga ko xoolee 2015 man bu ma commencé door fii Touba 300 malades rek la amoon 2016 ma jóge 300 malades ñëw dem ba 900 malades 2017 maa ngi 1000 malades sama consultation tey 6 heures du matin laa commencé
pratiquement 15 heures laa pare 50 malades laa gis 50 malades te am na ñoo xam ne dama leen mujjee dàq parce que man benn nit la te loolu yëpp soo ko xoolee mooy diabète bu nga xaw a négligé tension bu nga négligé parce que yooyu ay feebar chronique la parce que feebar boo xam ne yow soo di nga am tension mën nga am tension boo xam ni day jóg da yooyu mën nga am ba 25 de tension sa bopp du métti dara du métti docteur bi soo ñëwee nga dem si docteur John bindal la garab nga naan docteur John bi est-ce que moom ak pharmacien boobu amuñu lu ñu defante man yëguma dara su ma jëlee garab bi su ma ko jëlul amul benn changement mais loolu tension bi wala diabète bi day ñëw nekk di lekk sa sidit yi di ko lekk nag ba yàq rañoo bi su yàqee rañoo bi nag si boobu waa nag ngay commencé gis nag vraiment ngay wax ne su ma yëgoon docteur John garab bu mu doon bindal su ma yëgoon mu koy jëfandikoo normalement léegi nag ñoo ngi Darou Moukhty xam naa docteur John dama laa waroon jox jëmbal d'abord résultats yi avant ma ko doon génne mais nga baal ma rek parce que xam ko defar rek la parce que suñu xoolee Darou Moukhty nit ñi ñu am problème mu roño 2015 juróomi malade rek la ñoo jógee woon Darou Moukhty ñëw Touba parce que man Touba ba léegi man pour man Darou Moukhty Touba la gën a bokk que Louga 2016 8 malades lañ 8 malades ñoo ñëw mais 2017 13 malades ñoo ñëw 13 malades ñoom ñoo ñëw ñu am vraiment problème mu roño yoo xam ne ñu jagi dayoo mais suñu xoolee malades yu ñëw en dialyse waa Daaru 15 malades dugal nañ leen foofu ci centre de dialyse mais ci 15 malades yooyu léegi 3 malades rek kott ñoo def 3 malades kott ñeneen ñëpp ñu ci ëpp yàlla dafa def lu gën ñeneen ñi li ñuy wax perte de vue parce que koo gisul doo mën a wax nga ne non ndax dafa faatu waaw wala déet léegi ci li ñuy wax ci liste d'attente bi mooy ñoo xam ne dañuy négandigum pour su dee am nañ place parce que Touba juróom-ñetti machine la ñu am 2 millions d'habitants juróom-ñetti machine la ñu am te yow soo nekkee locataire machine bi tant que yàlla deful lu gën wala nga am visa nga dem Europe place du am te ñuy fëgg bunt bi pour dugg jalis day bëri donc ñooñu dañ leen di bind ci liste d'attente bi te suñu leen bindee ñoo xam ne am na xaw nañu am tuuti doole am kattan dañuy dem ci privé bi mooy dem ba Dakar def seen jalis le temps que fii Touba am place te Touba pour nga am place baal ma ci kàddu bi nit ki il faut mu faatu pour benn place libéré te man tamit man nekk docteur nekk di fekk ñoom jaaje ñoom Moustapha lu ma ñaan yàlla nag vraiment sama malade nekk di faatu parce que su ma woowee nit rek ngeen xam ne vraiment defar na ci man parce que am na kenn ko xam ne wàññeeku na donc situation boobu moo xaw a doy waar dem nañ ba léegi liste d'attente bi dem na ba 315 malades tey 50 malades yu ma xool tey 5 malades laa bindaat encore ci liste bi te bés bu ñuy ñëw kenn place am ñu ne dañuy xoolaat encore dañuy jëlaat encore kenn pour remplacer ko des fois di nga woo ay ñaar fukki malade ba fanweer malade ñëpp ñu ne yàlla def na lu gën donc xam nañ ko lii dafa xaw catastrophe la lu ñuy wax catastrophe médicale donc il faut que ñu def dara te si waa Darou Moukhty ba léegi soo xoolee âge bi pratiquement ay li ñuy wax ay xale yu ndaw lañ parce que âge bi moyenne bi 35 ans la kenn rek moo am ay 67 ans moom je crois que tamit si wàllu hôpital la nekkoon di liggéey donc bon yàlla baax na mais nag tamit soo leen saytoo bu baax tamit ñoom ñëpp pratiquement ay façon garab yu nekk ay garab soit ay garabu wolof wala yenn garab yoo xamee ni fu ñu ko war a jëndee du foofu donc yooyu ñoo indi le plus souvent feebar bi léegi nit ki su eggee
su demee ba roñoo yu bouché ñetti xeetu faj rek moo am. xeetu faj bu gën boo xamee ni moom vraiment nit ki moom su ko defee macha allah mooy li ñuy wax greffe de rein mooy transplantation rénale mooy lan yow nga feebar sa mag wala sa raq wala sa jabar ngeen méng koo deret moom mu jël benn roñoo jox la ko parce que nit mun na dund ak benn roñoo mun nga am ñaari roñoo mais benn roñoo rek mooy nekk di fonctionner fii Sénégal ba léegi su dee loi la su dee bind la ñoo dàq bind ñoo gën a aay ci monde bi depuis plus de 10 ans pratiquement def nañ projet bi voté nañ ko assemblée lépp def nañ ko mais ba léegi amagul déggugu leen kenn koo xam ni ñu ne commencé nañ ko defar nañ ko jox nañ ko may nañ ko rek parce que dafa amoon benn blocage premier blocage bi mooy lenn bés boo sa benn mbokk génnee àdduna suñ ko defalee autopsie da nga gis mbokk yi ñoom ñooy daw gaaw ci rajo ñu ne dañaa xotti suñu néew dafa am ay cër yu ñu jël loolu yàgg nañ ko dégg lu soo ko ay rajo ko ay tës affaire de mel noonu te du loolu parce que nit ki tamit su faatu yoo xam ni dafa xaw a doy waar il faut ñu defal ko autopsie pour ñu xool ko léegi nag gouvernement bi di wax ba ne léegi comme que loolu la léegi dañuy seet dañuy wax li ñuy wax donneur vivant mooy lan mooy koo xam ni mu ngi dund kii di dund nga xam ni yéen ñëpp am ngeen xel ngeen ñëw ñu seet ndax mu nañ ko jox deret waawal déet jox ree waawal déet mais beneen blocage bi bu ñu si amoon mooy est-ce que ñu bokkul diine mën nañ joxante rek moo tax imaam yëpp woo nañ leen ak évêques yeeg affaire demee noonu pour ñu saytu affaire boobu te wax nañ ñu ne réewu tubaab ak réewu ñag beeg réewu ñëpp rein la loolu soo jëlee réewu tubaab du tax nga sa diine mu xaw a changé wala du tax sa deret mu xaw a changé wala sa comportement donc loolu mooy premier traitement bi deuxième traitement bi mooy li ñuy wax fii Darou Moussi malheureusement ba léegi li ñuy wax dialyse amu ko fi ñëpp suñu amee problème dañuy daw gaaw ñëw Touba mooy gis ngeen machine boobu dañ lay branché ci machine bi gis nga lu raakool bu xonk boobu sa deret bi la ñuy jël nekk di ko filtré kenn du sotti deret kenn du def dara beneen bi traitement bi mooy traitement bu nekk ci digg bi lu ñuy wax dialyse péritonéale dañuy def benn raakool ci biir bi ñu jël ay ndox nekk dina ko perfusé te loolu suñ la ko tàggatee sa kër ba nga mokkal sa kii hôpital ba nga mokkal mu nga toog sa kër nga ngay nekk dina def mais pour le moment fii Touba benn xeetu traitement rek la ñu am faj mooy lu ñuy wax dialyse boobu mooy machine bi léegi tension yaa ngi commencé nekk di yéeg suñu xoolee district Touba pratiquement dañaa jóge 1000 ba 18000 suñu xoolee district Mbacké di jóge léegi 3000 ba 6000 malades moo tax léegi nombre de séances dialyse yi soo ko remarqué 2015 ñoo ngi 3000 malades rek lañ doon dialysé mais léegi actuellement dem nañ ba 6000 malades dialysé nañ leen foofu à Touba. léegi suñ ko saytuwaatee bu baax la moo waral le plus souvent problème mu roñoo yi mooy defoon nañu benn xayma gis nañ que nit ñu am jàngoro roñoo pratiquement mën nañu wax plus de 25% yooyu ñëpp dañaa mos a jël garabu wolof ñu am problème mu roñoo. léegi procès bi lenn la nit ki am na problème mu lu ñuy wax problème mu insuffisance rénale bés bu ñu demee tribunal il faut ñu xool ñu ne ndax insuffisance rénale bi ndax médecin bi la moo ko indi wala patient bi la wala structure bi ndax am na structure boo xam ne bu gën a adéquat parce que su dee amul benn système de santé performant wala nga ñëw exemple supposons ñoo ngi Darou Moussi nit ki am exemple problème mu roñoo amul centre de dialyse docteur John
mu amul pexe da koy référé donc loolu tamit ci blocage yi la nekk donc yooyu ci facteur favorisant feebar bi moo tax nit ñi ñu bëri roño bi da leen nekk di leen far su ñu xoolee ci médecin bi su dee moom tamit nekkul di gëstu su dee moo tamit mu ne roño daal dafa compliqué daal roño daal ku ko am mooy maanaam daal dee nga waaw donc bu amul ci benn pastef loolu tamit loolu mën na gën a aggraver feebar bi mais malade bi li ñu xool le plus souvent mooy comme que dafa chronique malade bi day ñëw finalement day bàyyi ko day wax mu ne xaar rek ma xaar ma yàlla waaw donc du amatul benn jéego bu mu war a def wala malade bi su demee ba kër docteur yi ñu am ay jafe-jafe dañuy ñëwaat encore ci maamee ni yow sa roño yi sa segikaay deret yi dafa bouché yow nga ñëwaat encore ci garabu maamee ni encore ñu gën a solaat encore comment dirais-je kii bi nan tuuti garab yooyu gën a aggraver feebar bi léegi nag soo ko xoolee muy médecin bi muy système de santé bi mooy hôpital bi su dee amul jumtukaay yoo xam ne pour faj malade bi la wala patient bi ñoom ñëpp day am lu ñuy wax benn répercussion sur le plan économique ci malade bi parce que da koy vraiment dañ koy ndóolloo lu tax ñu war a accuser dans un premier temps dañuy xam ni que fii on est dans une société de consommation parce que nit ñi finalement publicité yi façon publicité yi yëpp yoo gis léegi ay Fib Magi yeeg Jimbo yeeg hamburger yeeg affaire demee noonu léegi la ñuy def léegi c'est le phénomène de malbouffe léegi loolu moo am donc loolu mooy indi jàngoro parce que jàngoro le plus souvent soo ko gisee mooy sa lekkin ak sa nekkin su dee méngoowul rek jàngoro day am jàpp bu njëkk ba ñun suñu génération année 80 suñu télé dañuy dem ba ci télé bi laal contact bi mais léegi da ngay taxaw da ngay nekk ci sax ci jumaa ji dem fay télé boo xam ne mu ngi sa kër donc nit ñi yëpp dañuy commencé tayal donc léegi nit ñi suñu tayalee donc nit ñi dañuy commencé am yaram te yaram bu bëri boo tamit day indi problème beneen problème bi mooy on est un peu victime lu ñu wax ñun suñu taalibe murit par définition dañuy wax bernde soo xoolee lu ñuy wax Touba wala murit 4 images yi la mooy bernde bi moom bu la lépp jeex nañ lekk rek ba ngeen baal ma jëgërësi beneen bi mooy am na ñoo xam ne dañuy jógee dëkk ak dëkk période màggal duñu ñëw pour màggal la duñu dem du ñëw sax jumaa duñu ñëw sax ziar xam lu leen indi lekk ndawal gi retour ndawal gi moo leen fii am na ñoo xam ni ñoom nag yi xam nga nag yi moom période màggal moom macha allah mais ñeneen ñi am na ay vrai talibé yoo xam ne nag macha allah ñoom dañuy dem pour nag di jaar moo tax lu ñuy wax ñu ne murit lii moo koy xaw a symboliser un tout petit peu mais suñu assiette yi soog nga ko su ko xoolee suñu assiette yi nag macha allah lii la waaw nu mu gën a bakkanee loolu lañ jëfandikoo te yii ndawal yi ñooy le plus souvent nag ñooy indi jàngoro yi bon yii ay hamburger la Coca Cola donc yooyu yëpp tamit ay maridataal ñoo ngi weeru koor ñun ñëpp dañuy bugg reer ceebu jën bii la ñu soxla mais ceebu jën suñ ko xoolee ñun góor ñi ñun ñooy joxe suñu dépense maanaam ñun ñooy joxe lu ñuy rey paaka bu ñuy ren bi ñun ñoo koy joxe parce que dañuy ñoo jox suñu soxna yi dépense ñu ne demal marché soxna si pour bëggal alaaji am day dem jëndi jimbo aja mami xaw ma nanak moom daal nu mu gën a safee daal mu naka safal après lu si des aromage bi suñu tegalee ndawal bi ba pare alaaji ole mu ñam sax mu seet ndax am na xorom waa wala déet mën a jox ma arom bi ma sottiwaat encore mais te xorom bu bëri tamit day indi tension malheureusement
xorom bu bëri day indi tension te ñoom soo leen ko soo xoolee soo laajtee jigéen yi ku nekk day wax mu ne man ñaari aja laay def ñaari mami laay def ñaari au moins ay 6 te li ñuy wax ñu ne yaram mu nekk lu mu néew benn équipement dong moo gën. lu tax soo leen ko xoolee lu tax chinois yi est-ce que mos ngeen dégg chinois bu dee bëriwul naar bu dee est-ce que bëriwul mais ñun chaque jour nga gis kenn am na problème pour lan parce que soo ko xoolee ñoom seen lekk dafa sell duñ si def xorom duñ si def dara mais ñun xorom beeg suukar beeg affaire demee noonu ñun loolu lekk suñu lekkin moo baaxul loolu nag loolu mooy gën a indi feebar bu ñu xoolee tamit automédication yi dañaa xool que fii Touba li ñuy wax anti-inflammatoire mooy ibuprofène nit ñi dañ kaa taamu trop te ibuprofène mooy yàq luy gën a yàq luy gën a gaaw a yàq roño mooy ibuprofène da ngay ñëw rek nga ne jox ma profène sama digg day metti jox ma profène ma jëm nga naan sa roño yi commencé yàq donc pratiquement 30% ñu si waa Touba ñoom dañu jëfandikoo garab boobu jàppoo garab yi xam nga garab dafa am solo li ñuy wax garab poson la garab soo ko dafa am condition yoo xam ne de conservation donc su dee conservation boobu ni koy dencee méngoowul ak température bi finalement day doon lu ñuy wax poson garab bi day changer loolu moo tax bu ñu jàngatee foofu à Touba dañoo xool ñu ne malade yu am problème mu insuffisance rénale yëpp pratiquement moitié bi yëpp ci dépôt bi lañ dépôt de vente dépôt pharmaceutique lañ doon jëndee garab pratiquement juróom-ñett rek mooy de fukk % ñoom rek ñoo doon jëndee ci garab yi normal yi te garab bu bon soo ko jëfandikoo day doon sa poson donc day yàq roñoo yi jàppoo léegi beneen jàngat bi mooy tamit suñu comportement léegi nit ñi léegi dañaa commencé tayal bés boo fi defoon fii benn ascenseur da ngay ñëw ascenseur bi escalier kenn du laal escalier bi ñëpp dañuy dem ascenseur soo bëgg a jógee sa benn kër même pas 5 mètres da ngay bëgg a taal sa oto teg sa clim nga dem donc loolu yëpp da lay gën a nekk di la tayloo doo yëngatu te loolu yëpp dina fa kiiwaat amaan na beneen problème boo xamee ni refet yi man ne laal amaan na beneen problème boo xamee ni mooy lu ñuy wax le stress familial stress day joxe pour tension stress day joxe diabète stress day dem ba mën na laal roño bi bés boo ñëwee sa kër nga am benn misaal rek benn soxna boo xam ni macha allah dafa xaw a tàng chaque jour facca xuloo yéeg affaire demee noonu loolu déjà day su kiwee sa bopp loolu mun na la ñëw perturber su la perturber mun na indi ay jàngoro donc suñu ñëwee ñu ne insuffisance rénale kan mooy coupable kan moo tax ndax médecin bi moo tax insuffisance rénale bëri wala ndax système de santé bi moo tax insuffisance rénale bi bëri jàngoro roño bëri wala ndax patient bi ci boppam malade bi ci boppam moo tax feebar bi law donc loolu yëpp mën nañu wax ku nekk am na part de responsabilité ci feebaru roño bi donc maa ngi xam naa fii certainement fii am na personnel médical parce que dafa am lu bëri mooy malade chronique damay ñaax sama mbokk personnel médical yi ñu xaw a am nu ñuy toppatoo malade parce que malade soo ko dalalul nga accueillir ko bu baax nga expliquer ko bu baax jàngoroom pour nga faj ko dina metti soo ñëwee nga ne sëriñ bi yow sa tension dafa élevé am garabaa ngi nii soo ko joxee dina jënd benn yoon dina jënd ñaari yoon mais du ko ñetteel day wax ma ne waaw mais man kii ban njëriñam man la ma wax mais soo waxee nga ne wax sëriñ Alaaji sa tension bi de
soo ko góorgóorlu soo ko nekkul di garab bi mooy tax sa tension bi normal bés boo ko bàyyee sa tension day yéeg te su yéegee dina yàq sa roñooy dina wax kon docteur daa xam lu mu wax kon garab bi su jeexee dinaa daw gaaw dem jënd ko xam nga kon donc explication boobu leer na donc loolu tamit il faut que tamit ñun tamit ñuy am temps pour nekk di gën a expliquer di gën a leeral malade bi te tamit leeral bi tamit il faut ngi def naag parce que da ngaa nekk fi benn fenn foo xam dëkk taalibe la des fois da ngay ñëw nga wax malade bi nii nga ne ko lii problème tension nga am problème lii nga am mu ne la xaaral ma woo sama sëriñ après nga ñëw mu ne la xaaral ma dama woo diw mais loolu yëpp tamit nañu xam ni que feebar chronique la luy wax maladie chronique du malade bi rek malade bi bokk na ci entourage bi bokk na ci sëriñ bi bokk na ci ñëpp ci bokk donc moom noo koy expliquer feebar bi sëriñ bi tamit noonu nga ko war a jotalee mu nga leeral ko mbir bi moom tamit su dee exemple taalibe bi am na problème jafe-jafe garab mu ne docteur bi leeral loolu la ma ko man tamit lu mu mun naa ko def au moins pour au moins taalibe bi tari jafo donc comme que feebar bi bëri na Touba bëriwuñu machine juróom-ñetti machine rek la ñu am moo tax jamono yu fan yu néew yi defoon nañu lu ñuy wax pose première pierre pour ñu essayer yaasal centre bi te centre bi ñuy tabax fii hôpital ci wetu hôpital man la bu fawse ni dina am nu mu néew 45 machines donc maanaam bés bu nekk dinañ mën a jël 120 malades yoo xam ne dina leen mën a def dialyse xam nga loolu suñ ko defee au moins loolu dina tari mais loolu rek doyul parce que duñu xaar ba nga feebar mais l'idéal mooy nga gaawantu lu ñuy wax l'aspect prévention mooy lan nit ku nekk yéen ñëpp kenn musul def kan moo mës a dem xool roñoom fii kan moo mës a dem xool roñoom est-ce que yéen ñëpp leer na leen que yéen amu leen problème roñoom su ma waxee fii nu mu bon am nañ fukki nit ak juróom yoo xam ne am nañ problème roñoom da ngeen ma gëm damay wax moo tax dépistage dafa baax comme que feebar bi doo xam kañ la feebar bi genre kaccoor la donc li ñuy wax dépistage mooy chaque jour koo xam ne pour nga dund weer ak weer da ngay at ak at da ngay dem ci kër docteur nga feebar nga ñàkk feebar mu ñëw saytu mu xool sa tension xool sa suukar xool kii bi nañ tuuti deret bi seet ndax am nga problème roñoo waawal déet su dee sa rey normal na léegi nag mu ne la sëriñ bi comme que mu lay wax yenn mesures yoo xam ni pour au moins ngay gën a nekk di yëngal sa yaram ak affaire demee noonu mais su dee am nga ko nag suñ ko teelee gis ñu teel ko faj moo gën mais soo xaaree ba feebar bi gañe la mara day taal donc vraiment tabax ay centre yu bëri na même fii Daaru bés bu ñu tabaxoon fii benn centre boo xamee ni def na fi sax ñaar fukki machine wala sax 1 million de machine fii ak ñaari waxtu day fees parce que ñëppay ñëw ku dëkk Daaru ku ñàkk dëkku Daaru ku dëgg rek fii am na place dina ñëw donc loolu du solution bi mooy nañu gàttandu ñoo xam ne xamuñu ndax am nañ feebar ñaar ñii ci kaale jaaja Moustapha kii Daaru Musi la dëkk kee Touba Medina la dëkk donc mën nañu wax Daaru ñii jaruñu yërëm yéen lañu war a yërëm te ñoom dinañ leen ko wax parce que ñii am nañ seen docteur dara su leen dalee ñaari fan yu nekk dañuy ñëw si docteur bi mais yéen da ngeen gumba da ngeen muma parce que kenn xamul ndax am ngeen feebar boo waawal déet donc yéen lañu war a yërëm parce que yéen est-ce que ñu bëri dinañ ñëw fëgg buntu boo xam ni te ñoom ay locataire lañ ñoom am nañu place ba pare te yéen ku mu dal du mën a am place donc nañu xoolaat encore mbir mi kaawantu ñun ñëpp dem ci docteur John ñëw xoolaat encore suñu yaram seet ndax
suñu ndax am nañ problème jàngoro bi waaw wala déet su dee teel nañ ko am mu teel leen rawale comme ça ñu faj leen. donc xam naa daal foofu lay gàttale wax bi wasalaam te jox tuuti rek kaddu rek benn témoignage de 2 minutes ku nekk rek wax rek feebar bi nu mu ko dalee ak nu mu ko gisee 2 minutes rek parce que heure bi jot na wasalaam. mbokk yi auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu bokki julli yi fi teew ñëpp di leen ziar bu baax a baax di ñaan yàlla tamit suñ kàddu fekk leen ci jàmm bu baax di leen baal àq ci weeru tedd wi di ñaan Sëriñ Muntaxa Basiru yàlla fayal ñu ko bu baax a baax te yàggal ko fi lool di ñaan Sëriñ Abbas Mbàkke tamit yàlla bàyyi ko fi baax a baax ak kilifa yi fi teew yëpp di nuyu sama sëriñ Mbàkke moom sëriñ Samay ndax man maa ngi nekk tari sëriñ Samay moom li ma tuddee ma dëkk fii ci Daaru Musi soriwu ko dara muy Touba Mérina may nuyu tamit ñi ma àndal ba ñëw fi muy docteur Daxaba di sama docteur bu may siwur fële ca Touba di nuyu tamit jaaja bi ma bokkal di fajoondoo fa ca hôpital man la ba fële di def jalis di nuyu Mandela Thiamé ak Fay bi nga xay bi infirmier la ak Serigne Bassirou mais di liggéey ci hôpital Ndamatou comme ni ko Daxaba waxee rek waxtu wi dañoo xaw a jatt waaye ñu gàttal rek feebar bi di nekk feebar jalis mi ma dal depuis 2014 nekk feebar bu metti bu tiis bu yàgg bu bari ay frais ndax du la dal rek nga daal di am foo ko fajoo su la dalee rek da ngay daal dem ci privé bi di fay weer wu nekk lu mu gàtt gàtt nga fay téeméeri junni ak ñeent fukk wala téeméeri junni ak juróom-benn fukk loolu nag yaakaar naa bariwul ñu ko mën dundee fii. yàlla nag di ma dimbale may nekk ci privé yi ba yàlla dogal ma am place ca Tamba gàddaay dem Tamba nekk fay ay at. ba ni ma amee place fii ci juróom-ñaari machine nekk Touba te jamono ba ma ko fay am ak jamono bii tey bokkul ndax liste d'attente bi yaakaar naa ne daxa wax nañ ko léegi muy 300 doomu aadama lu topp ñu ngi taxaw di war a xaar pour faju feebar bi nag nekk na feebar boo xaay bi bawul góor bawul jigéen bawul mag bagul ndaw ñépp la mën a dal ñu ñaan yàlla rek yàlla musul leen ci barki borom daaru ndax feebar bu bon la feebar bu ñàkk kersa la ndax lépp loo amoon ci àdduna rek da nga ko jaay li say mbokk amoon ci àdduna dañ ko jaay ngir nga mën a dund weer ba weer wi tel si kon loolu lu jar a bàyyi xel la yàlla na dogal fan yi ci gannaaw matul sax ay bis ñu doon teg xeer wu njëkk fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni comme centre bi leen Daxaba wanoon léegi Sëriñ Muntaxa yëkkati 1 million ne moo ko ci tàmbale pour dimbalee ko ñi nga xaay ñoom la feer bi dal loolu tamit tax ba ñu tàmbali def centre ba fee ca Matlaboul Fawzeyni joxe ca ndigal tamit lu ca waaye mën a def mu def ko ca jàppale malade yi nga xaay bi ñooy feebar bi dal ak ña nga xamante ni bii ñoom la dalagut ndax Daxaba wax na ko léegi ci biir waxam chaque jour mu consulté te lu mu gàtt gàtt juróom wala juróom benn mën nañoo dugg ci liste bi nga xaay bi ñu ngi xaar pour am place pour fu ñu jëlise ñun ñii mu dal tamit ñu dugg ci privé bi lu mu gàtt gàtt weer wu nekk dañ def 20 junni suñu yaram weer wu nekk dinañ def 20 junni yoo xaay bi ndax garab yi nga xam ne bii moom lañ jënd mu mën a wàcc suñu tension bi ndax docteur wax nañ ko léegi ci biir waxam bu la feebar ba xasee dal mënatoo am tension bu normal toujours da ngay naan garabu tension yu cher yu gën a cher da ngay tamit lu am piqûre yoo xaay da nga koy jënd mu mën a dëgëral sa yax yi sinon damm daf lay yomb yax yi tamit day metti guddeeg bëccëg ak yeneen i garab yoo xaay dañ koy jënd kon loolu ak analyse yoo xaay bi ci la docteur bi mën a sukkandiku ba xam sa état de santé fan la toll loolu moo ñu dal ñun ñii nga xam ne ñooy faju fecc hôpital Matlaboul Fawzeyni ñuy ñaan képp ko xaay bi tamit yaa ngi dégg suñu kàddu nga bàyyi xel ci feebar bii lii ñu def fii dajale ko Daaru Muxti nag lu am solo la tey jii ma am mbégte taxaw fii ci sama askan di ko waxtaanee ndax dal na ma te bëggutu maa gis ko mu dal te fu ne taxaw naa fa di wax feebar bi kon tey su ma taxawee Daaru Muxti gi nga xam ne moom laa yaakaar li leeral sama askan ne leen feebar bi nii la demee naa am mbégte bëgg naa ngeen bàyyi xel bu baax a baax docteur wax na lu am solo
dem leen kër docteur ngeen seet seen rein yi fu mu toll ndax feebar bi amul nen nu mu lay mën a wane lu may gàññal la ba pare bala ngaa xam ndax feebar fu mu toll ca gàññal la ba pare kon na ngeen dem docteur ngeen xooli seen rein yi nu mu fu mu toll. garab tamit ni mu ko waxee bala nga koo jël da nga xam garab bi garab ban façon garab la garabu tubaab su baaxee baax na waaye su bonee poson la loolu yor a bàyyi xel la bu dee garabu olof yi kenn du ko mën a weddi mais dosage bi doo xam fu mu toll ndax man mi di waxee mais feebar bi dal mais weccu di xasan sama yaram yi xasan di newi fu ma fekk am seen njàng damay xóoyal di naan nandu damay xóoyal di naan te yooyu yëpp yu weexoon la nekk maa ngi gën a dolli sama bopp toog yi loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax xam naa ko waxtu bi dafa xat te waxtu dogu bi ngi bëgg a jot tamit ma jox sama mbokk mi nga xaay mooy Jaaji Njaay mu tamit mu wax ci ay kàddu nu ngeen ma balax asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi moo ngi leen di siyaare bu baax kenn ku nekk sa tur ak sant di leen xamal ne waaw xam nga feebar bi moom ni ma dale woon mooy tànk yu neew yi la ma dale woon waaye boobu xaw ma ko woon am naa man lu mat ñaari at te man xaw ma ko woon léegi bi sunu borom dogalee sama tànk yi neew yi sama kanam gi neew yi mënuma noyyi goo xamante ne gu àgg la ma ñëw ci hôpital Darou Mouhty bi ñoom itam ñoo ma doon def consulté bu mu jàgg ñuy jàllale ma Touba bi ma demee Touba amu foofu place ñu indiwaat ma hôpital Darou mi ñëwee ba Darou ñuy jàllale waat ñu génnewaat ma léegi ñu yóbbu ma ci ku ñu wax maam Thierno nekk Looro foofu kooku moo xam sama feebar léegi bi ma consulté xamal ma ne ma yow mii sa feebar bi hôpital bu ndaw du la faj say boo nga dem Dakar boo demee Fann léegi naa la bindal kayit boo demee Fann nga joxe ko foofu dana la wax fi nga xamante ne foofu ngay fajoo léegi bi ma defee noonu ba pare ñu yabal ma ci benn naar bu nekk Fann naar boobu moo xool sama feebar xam ne man mi damaa war a jalis mu yebal ma clinique bi nekk kudd ñoo jàkkaarloo clinique Asfal foofu laa nekkoon doon fay booba nag aw ma woon place Touba maa ngi doon fay séance bu nekk juróom-ñetti junni laa doon fay léegi bi yàlla dogalee ma ñëw Touba daal di inscrire wu daal di delluwaat Dakar di fay foofu di jàll bi mu yàgg ñu daan may woo ne ma am nga place léegi bi ma ñëwee nag Touba foofu laa amee place nag di jalis li nga xamante ne moom laa ci doon rek mooy kenn ku nekk rek na nga doon sa docteur bopp su ko defee ñu dem xool feebar bi ba xam mi ngi ñëw wala ñëwagul ndax li nga xamante moom moo ngi koy joxe ñu ngi koy lekk ndax mooy xorom seeg ay jimbo yeeg yàpp duuf yeeg yooyu yépp maanaam day indi ay feebar yoo xamante ne maanaam feebar roño lay doon kon kenn ku nekk rek war ngaa mën a dem su ko defee nga xool sa roño ba xam feebar mi ngi ñëw wala ñëwagul ndax sëñ Bas doon na wax ak keroog bi ñu texee nee na fajoo benn dërëm moo gën fajoo téeméeri dërëm kon loolu doon na loo xamante ne nit ñi war nañ cee jóg bu baax di sant ñoo xamante ne rek suñ mel ni suñ Fallou Mbacke mi maa ngi koy sant bu baax ak suñ Badlo mu fi jógee léegi ndax ñoom itam su ma demee ba am loo xamante ni maanaam ordonnance la mënu ma ko jënd bari na ñoo xam ne yu waa Darou Mouhty ñu ngi may jàppale ndax ordonnance yi xaw naa seer loolu ndax piqûre boobu tamit mënuñu koo ñàkk bañ jël ndax moo lay may sa taux de bi bañ a wàcc loolu tamit lu ci am solo la ndax faj mi xaw naa seer fi mu toll waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax ndax ku mel ni waa Darou Mouhty moom boo leen amee yaakaar naa doo tiit ci dara kon maa ngi sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla defe leen jàmm ak tawfiix daraja yi borom Darou Mouhty jërëjëf. jërëjëf docteur Mouhamed Dahaba ci exposé bu am solo bi nga xamante ne def nga ko xam naa ne dañuy njëkkante waxtu rek ndax docteur Diong mi ngi fi te moom tamit war na am na ay taxaw seetlu yoo xamante ne incha allah dana ko def ci waxtaan wi xam naa ne ñu jégalu mbokk yi ci yenn questions yi ndax xam naa ne temps bi duñu ko may pour ñu tontu ji dañuy jox docteur Diong rek su ko defee moom mu def taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la suñu doon waxtaan. jërëjëf alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jiite suñu yóbbi sëñ Muntaga Basiru di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér nag noonu sëñ Abbas Mbacke moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu borom daaru gi yëpp. ñu ngi am mbégte dellu soit fii jéem waxtaan ak askan bi ci feebar boo xamante ni jégg na dayo balaa boobu ñu jaajëfal ñu yore organisation bi di jaajëfal tamit docteur Mouhamed Dahaba ci waxtaan bi di ko rafetlu duñ mën a dellu soit ci li mu wax yépp waaye fi ñuy gën a bàyyi xel mooy ci wàllu fagaru
ndaxte fagaru moo gën faju te dégg ngeen li mu fi wax feebar bi boo bëgg a faju li muy laaj ci xaalis dafa bari te ñëpp mënuñu ko te matalewuñu ko. su ko defee ñu dellusiwaat tuuti ci li mu doon wax ci njariñu roño nag mooy lii segg ndox mi nekk ci suñ biir yaram comme ni mu ko waxee saleté bi da koy génne li ci baax mu bàyyi ko ci biir yaram bi. feebar bi tamit wax na ko li ci gën a bari mooy doo ko yëg da ngay dund ak moom ay at doo ko yëg waaye nag am na mandarga boo xamante ni mooy njëkk a feeñ mooy coono bi nga yëg ne yaa ngi sonn moom la ñuy wax asthénie daanaka mooy signe bu njëkk bi laata ngay gis yeneen mandarga yu ñëw kon loolu aussi mën nañ ci bàyyi xel ku yëg ne yaa ngi sonn yenn coono yoo xamante ni méngawut ak effort yi nga def su boobaa tamit mën nga jege béréb hôpital ñu saytu sa yaram. beneen bi tamit wax na ko mooy li koy gën a indi gannaaw buñ ko mënee doonu wax na ko diabète ak tension ñoo gën a bari ak tamit garab yi ñu jëfandiku moo xam garab bi ñu bind hôpital rawatina nag garab yi nga xamante ni ci mbedd yi lañ koy jënd ci wàllu boobu nag foofu li ñu fay mën a wax mooy li ñu yàgg wax boobu ba léegi wàllu tension ak wàllu diabète mooy ñuy fexe booy li ñuy lekk ñu sellal ko fexe ba xorom si bañ a bari fexe tamit ba suukar si yemb fexe tamit ba dëwlin bi ñu yemale ko kon loolu la ñuy wax manger moins salé moins sucré moins gras tubaab bi loolu la koy wax kon loolu suñ koy def tamit yàlla mën nañu jàppale. beneen bi ni mën a wax tamit mooy tàggat yaram dafa am solo ginnaaw bu nu lekk ba pare ba dallu il faut ñuy tàggat yaram nag ñëpp mën nañ ko def ku ci nekk ak sa doole fu mu toll bu dee ci wàllu mag ñi il faut ñuy dox bés bu nekk gën kaa néew war ngaa mën a dox 30 minutes moom maanaam da ngay def 15 minutes aller nga defaat 15 minutes retour loolu moom suñ koy def tamit yàlla mën nañu jàppale feebaru roño bi duñu gaaw a dal. beneen bi tamit mooy ñi nga xamante ni am nañ ñeent fukki at romb ko ñooñu nag ñooñu la feebaru tension ak feebaru diabète gën a yeb ñooñu war nañ at bu nekk ñu jege hôpital ñu saytu seen yaram moom docteur mi ngi ko doon wax mooy li ñuy wax bilan bi boo ñëwee ñu seet la natt sa tension xool yaram bi ginnaaw loolu tamit ñu bind la ay analyse yoo xamante ni danga koy def ñu xam fan nga féete ci wàllu tension bi fan nga féete ci wàllu suukar fan nga féete tamit ci wàllu roño bi kon loolu aussi am na solo. beneen bi wax nañ ko mooy automédication mooy da nga am lu lay metti rek nga jékki-jékki jël benn garab wala diw bindoon nañ ko garab ginnaaw bu mu gisee ne lii moo ko daloon bopp bi metti yow tamit nga dem jël garab googu di ko naan loolu aussi nekkut lu gën donc yeneen yi aussi wax na ko mooy toog benn place mooy li ñu doon wax rek mooy tax il faut ñuy tàggat yaram bi toog benn place moom bari na da ngay dugg oto wàcc oto dem sa kër daal di toog loolu tamit su xeetu toog sur place mooy sédentarité tamit bokk na ci li mën a indi jafe-jafe yooyu. su ko defee daal ci tënk yaakaar naa ne bu nu góorgóorloo ci wàll boobu maanaam tàggat yaram bi sellal li ñuy lekk ak li ñuy naan aussi am na solo su ko defee yàlla mën na def feebar bi ba ñu sonal lu bari. kon ñu ngi delluwaat rek waaw xëy na ñu bàyyi ñu bëgg a am ñu ñuy laaj ñu jox leen kàddu gi dañ doon jéem a gàttal rek di résumé parce que mën ñu waxaat li mu fi wax waaye li am solo mooy ci wàllu fagaru bi wax na tamit ci wàllu organisation yi maanaam relais yi bëgg nañ tamit ñu tàggat leen su ko defee ñoom tamit ñu mën a dugg ci gox yi
di jëm waxtaan ak askan bi su ko defee loolu tamit dina am solo kon loolu aussi ñu ngi leen di xaar ci programme boobu doore dina am solo. beneen bi tamit wax nañ ko mas nañ fi def waxtaan bu mel ni jëmale ko ci fajkat yi moom la ñuy wax EPU enseignement post universitaire pour xamal leen lan mooy feebar bi nan la ñuy fexee ba moytu ko ak boo ko amee fan nga mën a jaar ba faju loolu tamit fajkat yi fi nekk ci district bi yëpp defal nañ kon li des mooy ñu gën di waxtaan ak askan bi di yokk message su ko defee yàlla mën na def sutur kon ñu delloo leen kàddu gi su amee ay laaj xam naa du bari ñu jëm ci indi ay tontu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf Mouhamed Diong docteur Mouhamed Diong xam naa ne laaj yi moom bari na lool dañ ciy jukki yenn rek su ko defee docteur man cee tontu insha allah pour ñu njëkkante waxtu ndax li des ci waxtu xam naa dafa bëriwut. mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh docteur ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la sant ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman di sant docteur Diongo ak ñi ngeen àndal ñëpp di rafetlu waxtaan wi di wax ne mbokk yi bàyyi nañ ko xel lool ndax boobu ba léegi sama téléphone a ngi sonné ay mbokk yi di wootee fu sore di dugal seen i laaj kër Mandumbeek dëkk yu bëree bëri ay laaj a nga fay jóge di ñëw loolu day wane ni bàyyi xel waxtaan wi mbokk mi da doon laaj ni jalis mooy lan dëgg nan lañ koy defee moom loolu la doon laaj. donc maa ngi rafetlu laaj lu sëñ bi wax mooy jalis la mooy nan lañ koy defee parce que lu ñuy wax rek jalis avant ngay wax jalis da ngay wax roño bi su dee moom mooy seggikaay deret bi su dee seggikaay deret bi am na jafe-jafe salte bi day nekk ci biir yaram bi donc jalis bi mooy day remplacer mooy machine boo xam ne ni moom lu roño bi nekkoon di liggéey moom loolu lay nekk di liggéey donc lépp loo xam ne ni tilim na salte la bu nekk ci biir yaram bi loolu machine bi mooy génnee salte bi raxas deret bi ba mu set comme ça nit ki mën a dund comme yeneen nit yoo xam ni amuñu problème mu roño te machine bi soo nekkee ci machine bi ñeenti waxtu ba juróomi waxtu ngay def ci machine bi mu seggi sa deret bi yépp te ñaari fan yu nekk da ngaa war a ñëw nga def sa jali sa giiru dund mooy ci semaine bi ñetti yoon nga ko war a def pour nga nekk nit bu vraiment bu normal. jërëjëf docteur mbokk mi nee na déglu na sa waxtaan bàyyi na ko xel nee na feebar yi da nga wax ni moom dafa mel ni ganu kaña la nga xam ne bala ko nit ki yëg rek day fekk ni day mel ni gañe na ko mu doon laaj yan màndarga mooy manifesté wu ci nit ki pour mu yëg ni moom feebar boobu mi ngi dox ci yaramam yan màndarga. bon xam nga comme li ñuy wax rek feebar bi feebar kaña la donc amul benn màndarga rek boo xam ne di lii di nga mën a wax nga ne lii kii am na problème mu roño comme que feebar bi dafa jógee le plus souvent lu ñuy wax problème mu tension problème mu diabète donc amul benn signe boo xamee ni lii di nga wax nga ni kii am na problème roño waaw wala déet mais comme li ñuy wax rek teel a dem saytu sa yaram moo gën ci ñëpp muy mag muy xale muy surtout mag yi docteur Dione wax na ko à partir de 45 ans at bu nekk da nga war a dem xool d'abord sa yaram ñu xool sa tension xool sa sukkar xool say roño seet ndax am nga jàngoro bi waaw wala déet soo ko amee ñu teel ko faj su dee amoo ko ñu wax la ñu ne war nga yëngatu war nga tàggat sa yaram ak affaire demee noonu mais munoo wax nga ni nit ki am na lii rek lii problème roño la déedéet mun nga wàcc mu nekk problème roño sa bopp mun na metti mu nekk problème roño lépp la mun a nekk problème roño. jërëjëf mbokk mi itam fu sori la wootee di teewlu waxtaan wi mu ni comme feebar bi moom day loo xam ne ni nga ko waxee day menace nit ak i bokkam léegi kum dal nan la mën a fexe ba gouvernement bi jël ko dugal ko ci liste boobu yan yoon la war a mën a jaar pour mën cee dugg. waaw donc xam naa sëriñ bi xam naa moom dafa doon wax xam naa presque affaire gratuité xam nga gratuité
gouvernement bi depuis juróomi at wala juróom-benn at dafa wax mu ne dialyse bi dafa gratuite mais dialyse bi dafa gratuite mooy ci public bi mooy ci hôpitaux gouvernement bi du privé mais gratuité bi ça veut dire que donc place su dee exemple machines yi su dee fees na soo amul place amoo place te comme que feebar boo xamee ni mara day taali ku xas ba nekk locataire machine bi tant que faatuwoo wala tant que voyagé woo doo am place donc nit ñi dañuy gën a bëri donc foofu pour nga am place léegi dafa jafe suñu la waxee fii rek Sénégal pratiquement mën nañu wax 15000 malades yoo xamee ni ñoo ngi am jàngoro bi te ci 15000 malades yooyu pratiquement 3000 malades rek ñooy def dialyse ci gouvernement bi donc mooy ci hôpitaux publics yi mais ñeneen ñëpp ci privé bi lañ dem te privé moom pratiquement pour nga dund weer ak weer nu mu bon genn wàll million ba million ak lu teg da koy dépenser pour nga dund weer ak weer soo ko amul mara détaillé. jërëjëf docteur laaj yi bari na lool waaye waxtu yi moo mat sëkk ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman suba ci alxames ji ñu ngi dalal Cheikh Mouhamadul Moutada Touré. maanaam digg doomu ci xalaatu ci xalaatu yi